te am ñetti at ñoo koy daw di plus de 3 ans yi numéro 1 di Ndeye Fall nag Ndeye Fall 3 doomu Rapidosi la Samba Koura Diop moo ko moom numéro 2 di Coro nag doomu Pasteur Beur la Ali Thiaw moo ko moom Coro mooy xacc boobu noonu di romb xacc bi di romb koo koy Coro numéro 3 di Rajab nag doomu Bermeko la Aboubacar Sadikh Diagne moo ko moom di met Souleymane Diagne bu baax boobu numéro 4 Mama Cuuc la Mama Cuuc mi ngi noonu di romb doomu Masub la numéro 5 di Daaru Sam doomu Zimal Kamo la numéro 6 Lat Dior Ngone Latir Diop tubarkalla Lat Dior Diop waaw doomu Acten Zilenko la Ibrahima Ndiaye moo ko moom numéro 7 Adja Cheikh Soleil de Minuit moo ko jur Mouhamadou Lamine Diop moo ko moom numéro 8 Taïf doomu acteur célèbre la gars yi jóg nañu Alaaji ma Diop Mbaye Peex kooku nga xam ne tubaarkalla moom la ñuy seet noonu muy la ñu Adja Cheikh la. Adja Cheikh moo jug noonu. waaw Adja Cheikh moo génn waaye indi nañ Taïf nag. waaw Taïf ñëw na ci kawam nag léegi Taïf dikk na jàmbaar ji ñëw na nag léegi. tubaarkalla yii fas ñooy fas yi am ñetti at ma Diop Mbaye. yii fas ñooy fas yi am ñetti at. moo génn noonu waaye ki nga xam mooy deuxième position mooy Taïf waaw Adja Cheikh moo nekk troisième position ma ngay feeñ rek nag. waaw waa ñu ngi daw 1650 mètres. moom la ñu war a daw ma Diop. gars yi ñu ngi doon ndeysaan ñu ngi nii ci 200 mètres bi. ñu ngi kàbbaru si ñu bu ñëwee dañuy dellu ma Diop Mbaye. ndeysaan waaye Mama Cuuc mi ngi toog rek quatrième position nag. mais tamit maa ngi yuuxu lu xew. Adja Cheikh ci aras bi Adja Cheikh ci aras bi. Masor moo ñëw. waaw daw nañu Rajab nag. Rajab ñëw na ci seen kaw. mais Rajab nag day waaj a nekk ci weeram foofu ñu ko dawal. Rajab xam nga ñu ngi dem si weeru Kazu Rajab. ndeysaan di si ziar baax sëñ Ousseynou mu sëñ Ateex mu sëñ Fallou. ndeysaan léegi laa jóge ci suñu culturel ba. ma sorewut ak koor. non moo koor di jëf benn. ñoo lang yam wuti tàndarma. ma Diop Mama Cuuc ñëw na nag Mama Cuuc dikk na ànd ak ki nga xam ni moom mooy Daaru Minam mu mel ni Rajab dañ ko delloowaat waaye nag ba tey terewul na nga koy dawal ca aras ba ci digg taalal ma léegi nag jàmbaar ji dikk na ci seen kaw ñoom ñëpp nag jàmbaar ji dikk na ci seen kaw léegi nag Mazor génn na Mazor génn na ma Diop. Mazor a génn nii ndeysaan Mazor a nekk noonu ci kanam Mazor a nekk ci kanam waaye lu wax rek gaa yaa ngi koy suul gaa yëpp topp nañ ko mais am na benn sooke bi daanu. am na ku daanu ma Diop Mbaye am na sooke bi daanu Mazor mi génn nag doomu Danakër la Danakër doomu Zamindar la fas yi nga xam ne moo génn baayam Dooro li ca Italie moo fi indi baayam ñu koy wax Danakër waaye mu teg ko ci loxoy ku baax di Mansour Sylla moom moo génn nii Mazor génn na. ndeysaan Mazor ak noonu teer si mi ngi teer si. premier numéro 10 Mazor Mama Cuuc Daaru Sam ma Diop Mama Cuuc Daaru raw na Daaru Sam topp na. mooy Mama Cuuc. Faal nag xam nga bokkul si IB ba léegi dafay def ay performance ndax bu ñu fasoo ñuy wax dalinkoor waxtu wu génnee bu rawee moom moo koy deuxième tey jii nag bokk na ci ñi ñuy wax ay favori yaakaaroon ni sax moom mooy raw waaye gis nga li ci yàlla dogal dafa mujjee daanu ma Diop Mbaye. 3 ans yi dafa nekk tëkkale boo xam si ne fi mu toll nii kenn rawagul sa morom 3 ans yi fi mu toll nii ñoom ñëpp tey dimanche bi kii lay raw dimanche bee kee raw même naanu góor yi noonu la demee même ba ci groupe 2 ba ci groupe 3 ñoom ñëpp noonu lañ demee kenn xamagul kan moo ciy vainqueur loolu nekk nag loo xam si lu am solo la. macha allah sax ci tëkkale bi la bokk macha allah ci tëkkale bi la bokk. ci tëkkale bi la bokk loolu nekk loo xam si ne luy avancé course la parce que chaque jour ñu diw naa nga may raw chaque jour diw naa nga may raw loolu du neexul course. loolu maanaam rawante daal. rawante loolu la neexul course. xam nga rawante Cheikh Ndiaye awante la ñu wax waaye 300 yi kenn du nekk xalifa général chaque dimanche ak kii toog ci fauteuil bi ñu siyaare la waaye nag Cheikh li ma jooy. mooy ñaari dara yi. ñaari dara yi yaay boo leen fekkee woon ñaari dara yi dañoo bokk ndey dañoo bokk baay. ma Diop Rajab a ngi noonu. waaye tey xam nga maar lañ nekkal. xam nga Serigne Fallou mooy. Sen TV dañ ko def benn lañu. def ko maar. jokkoo ko maar Sen TV. ko met maa ngi ziar baax. maa ngi lay delloo ziar. man daal juste rek benn question rek avancement wu Rajab daal laa bëgg nga wax ma tubarkalla tey jii ni mu dawee.
waaw en fait avancement bi dafa am condition yu bare xëy na yu ko indi parce que le cheval se cherche li mu wane woon daaw bi course ubbee ren wanewu ko pour diverses raisons ndax fas wi fi may wax ak yow nii tey mu ngi doogay am 2 ans 10 mois mi ngi dawandoog fas yoo xam ni am nañu 3 ans et demi pratiquement ñoo xam ni mois de juillet prochain ñu am 4 ans donc xam nga fas wi fasu 2 ans la en réalité waxal naa ak entraîneur bi ci nawet wax ko ni ko le cheval est volontaire loo ko laaj dina la ko jox mais il faut éviter de tomber dans le travers mooy nga laaj ko loo xam ni waruloo ko laaj ba indi benn ci moom te loolu moo daloon fas wi ci ouverture course yéex nañu am piste ronde bu ñu jaabale de telle sorte que